صلاة الذي في كل بسار وفي سفر أماني على ماهل مع الحبس والسفر صلاة الذي في كل بسار وفي سفر أماني. Cheikh Ahmadou Bamba a dit: l'aspirant ne doit désirer que l'agrément d'Allah partout où il se dirige. Serigne Touba nee na jullit bi dëgg du yittewoo lu dul ngërëmal yàlla fu mu mën a nekk. Cheikh Ahmadou Bamba a dit: ton âme charnelle fait partie des créatures, c'est le plus dangereux des ennemis de l'homme, comme cela a été rapporté. Serigne Touba nee na sa bànneex lu la jege la ba noppi bokk ci say noon yi gën a jafe mucc. noonu la ko borom xam-xam melal. وعن خير خلقه عليه سلام. صلاة الذي في كل بسار وفي سفر